toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Sœurs yi nga xam ne dañu bokk convergence des cadres républicains du parti te bu ñu fa amee accès toog di fa wax yàlla ak Abdoulaye Diouf Sarr moo tax moom moo ñu tàggat comme ni ko Ndeye Maguette waxee dafa tàggat mag ñi tàggat xale yi tàggat troisième âge yi ci politique. man ku ma xam ne jabaru soldat mënul politique mais su ma mënee taxaw en public di wax moom moo ma may fit en faisant quoi ñëw Caaroy lancé ma ba ñëpp xam ma te bàyyiwu ma mu may accompagner ci ay action yu bari. action benn bu ma ci mën a lim rek mooy consultation médicale bi nga xamante ne lu toll ci 3 unités te ku nekk xam ne ministère de la santé bu xasee ba yëkkati ay unité lu am solo rek mu koy tax a jóg. mais keroog ci activité boobu ki ñuy wax médecin chef région bu Dakar di Ndeye Maguette moo fa jiitu te kilifa la. RTS mi ngi fa woon 2S mi ngi fa woon TFM mi ngi fa woon toutes les télévisions et radios du Sénégal ñi ngi fa woon te loolu moom moo ko def. lu tax mu def ko c'est parce que loolu ci noonu la mënoon a jaar pour jàppale ma ci sama politique de terrain. ci loolu waa Caaroy jàpp ma loolu nag ma maayee fu nekk dem fu nekk ànd ak samay nawle fu nekk. ba tey même convergence bi ñu nekk les femmes leaders yi nekk ci bis mu nekk alliance des femmes te ñu représenté leen fii maa ngi ci biir man ak Koura Niang mi te moom moo tax suñu demee ba nga xam ne conseil des ministres décentralisé yi ñuy def ci région yi ñuy mën a dem di ànd ak président di fa dem di fa teew yàlla ak moom moo tax ci loolu ci parti bi lañ ko am. bu ñu demee ba nga xamante ne ministère bii ma nekk tey nga xam ne man ministère de l'éducation laa nekkoon mu détaché ma bi muy nekk santé indi ma santé ma dem ba nekk point focal national développement intégré de la petite enfance yàlla ak jëmmam moo tax. fii ma taxaw gëjuma fi ci ay activités yoo xam ne maa ngi ko def ak yeneen ministère muy ministère de la femme maa doon def conférence de presse bi barki Dembo Ndiaye te yàlla ak jëmmam ji ñoo tax. altine incha allah président dina inaugurer benn événement bu mag bu ñuy wax semaine nationale de la petite enfance man maay représenter ministère de la santé ak ni ma oyofe yàlla ak jëmmam ji ñoo tax. kon su ma fi nekkee di lim dinaa lim lu bëree loo xamante ne moom defal na ma ko te ba mu ko defee la ko fàtte mais man ba léegi maa ngi ko jàpp. li ma koy yéene nag xëy na xajul xëy na ñoo ngi dem dañuy cheminer li ma ko wax dañuy cheminer man nag dama nekk nit koo xam ne même bu ñu cheminer su ma gisee lu ma naqari damay taxaw wax la li may wax ba pare duma tere continuer. parrainage bi man dama ko jàpp sax lu tuuti ci li nga xam ne ñun moom la ñu war a liggéey tey jii su ma sañoon moom day nekk candidat ni ko maa ba waxe ni ko Ndeye Maguette waxe moo des ci sama xol ba tey su ma sañoon day nekk candidat mais lu jot rek yomb waaye dinañ liggéey la nga xamante ne bis bu waree nekk candidat dina ko fa fekk. te dañu bëgg tey suñu parrainage yi ñuy indi suñuy parrain yi ñuy indi mu nekk ay parrain yoo xamante ne yu fidèle la ñuy doon parrain yoo xamante ne moom daf ñuy leer na dañuy voter. maa ngi bàyyi xale yi di liggéey j'ai amené 340 parrains actuellement démb ak tey mais incha allah 2000 yi dinañ ko terminer fii ak lundi te li ñu bëgg ñun suñuy parrain dañuy nekk ñu ñuy voter parce que ku nekk xam na ne Caaroy dëkku lébu la 28 quartiers lébu la 12 nouvelles cités donc si biir 28 quartiers lébu yooyu xam ngeen lébu gënu leen ma ko xam dañu am seen kàddu dañ naan la man dama la parraineel de ba ma la parraineelee danaa la woteel bu ma la dul parraineel duma la woteel donc loolu moo nekk sama relation ak ñoom mu nekk relation boo xamante ne dafa sérieux tey ku nekk ci Caaroy di nga ko xam relation bu sérieux la bëgguma si dara lu xajam moo tax dama ko kay wax dama ko ne 2019 dañu demoon élection ma ànd ak ay jeunes ñu ngi nii toog si biir salle bi jeunes yooyu dañu duggoon di parrainer di dugg si kër yi di parrainer 2019 yàgg na si diggante bi xëy na gëj nañ gis suñu leader dañ may sàkk tout le temps ne ma dañ ko bëgg a gis xëy na loolu bokk na ci li yeexal parrainage bi waaye loolu yëpp man je prends acte damay xam ne njiit bu nekk yow la sa ginnaaw war a ñagas rek waaye ñun suñu relation ak Diouf Sarr dara ñagasu si li fi nekkoon rek moo fi nekk ba léegi ñu koy gërëm nag depuis ñu toog ci salle bi yëpp di leen nuyu di leen gërëm di leen sant di nuyu ñi nekk ci présidium bi jiital nuyu bi président Abdoulaye Diouf Sarr di kontaan ci parole bi ma jox Adja Nogay cër la ndax daf ma bett sax waxoo ma ko woon di gërëm sama xarit Tabara Mar
di gërëm waa salle bi yëpp di leen wax kontaan naa trop di leen wax ni Ablaye Diouf Sarr duñu nelaw guddi duñu nelaw bëccëg ndax nee nañ gor dangay gore ba jeex sooy ànd ak nit dangay ànd ak moom ci conviction gëm li nga doon fonk li ngay def di ko def nag ka mu gis ka mu bañ a gis ka mu nekk fa ka mu bañ fa nekk ndax nit mënul nekk fépp sooy jàppale nit def ko ci te yàlla tax def ko loo xamante ne nii moom ëllëg bés bu gisee ne man kat lii ma diw defal kontaan naa ci man nag noonu laay liggéey ak moom yàlla dafa def noonu ma mel noonu man naturellement dama calme dama am réserve waaye ku pànk laa ku jóge laa ci politique parce que fu ma dugg damay wane sama bopp waaw te loolu moom xam na loolu moom mi nga xam ne moom laay liggéeyal moom xam na li ma sëkk ak moom ci politique dama koy def ba mu jeex tàkk fépp foo xamante ne war naa fa dugg pour bégal képp koo xam ne war na ànd ak Ablaye Diouf Sarr dama koy def duma ci hésiter lépp loo xam ne war naa ko def di dugg di financer nit ñi di jàppale nit ñi dama koy def ndax jëmm ji daf ma jàppale jëmm ji dama naan daf ñu jàppale nit nag dina la jàppale am ci ñu gore am ci ñoo xam ne gorewuñu waaye man damay gore envers moom envers moom ndax li tax ma koy def daf ma fekk ci lu bare dindi ma ci lu bare jàng nee naa daan naa politique waaye moom moo ma jàngal politique moo ma ñemeloo moo ma sañaloo ndax ku ma def chargé de mission au ministère de la femme ma ciy yëngatu bu baax di dugg ci jigéen ñi di dugg biir Yoff nag maa ngi dugg biir Yoff bu baax di financer di jàppale nit ñi te duma ko wane mais moom day gis saa yu may def day gis li may def di def social bu baax ci biir Yoff mais duma ko wane mais moom xam na ci lu leer naññ kon loolu nit ki nag balaa ngay wane sa bopp dafay fekk nga def togg ko ba mu ñor soo ko yekkee ñëppay lekk mu neex maa ngi gërëm ñëpp di gërëm Ablaye Diouf Sarr ci lépp loo xamante ne ni def na ko ci man Adja Nogoy maa ngi lay gërëm. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.